yéenekaay bi ci enquête bi takk deri OCRTIS yi def ci la ñu feeñalee ne ab organisation criminelle bu fekk baax ca Mali ñoo nekk ci ginnaaw am na benn doomu Sénégal bu ñu naan AB Touré bu ci bokk entrepôt bi ñu bëggoon a denc drogue ba moom waa ji moo ko luye woon ci technopole bu Pikine ci fukki million ak ñaar teg nañu ko loxo ñoo ngi ko jàppee ci Géejawaay ci enquête ba it ci la ñu xamee ne drogue bu bari bi ñu fi jàppoon ca poorum Dakaaru 2019 loxob cartel bi moomoon drogue bu Kidira bi génn ci ñu génn fa te dem ci Source A mi ñu xibaar moom it ne bande de filao yu njoxob ci commune bu Kayar ca ginnaaw usine bii di Touba Protéine ñi daggoon filao yi am na ñaar ci ñoom ñuy teg loxo dañoo fekk bande de filao bu toll ci juróom-ñeenti hectare ñu gor juróom-benni hectare ngir jox ko benn promoteur immobilier premier adjoint bu meeru Kayar ak promoteur bi ñu bëggoon a jox pàkk yi jàpp nañu leen ba war leen a defeere ci li ñu leen jàppee Source A ne nañu bokk na ci signé ab convention bu maire ba yëgul bande de filao yooyu ñu doon gor bëggoon koo di fi kër yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne li mu mën a jur ci ay lorange kenn xamul nu mu toll ndax bu ñu demee ba ay filao amatuñu ci boori géej gi dafay taañaañal dem nangu ci dëkkuwaay yi usine bii di Touba Protéine nekk ci wetu géej gi mën nañoo xëy dégg ne géej nangu na ko ñu nangoo ci xët ko libération leneen coow lu ni mel ab immeuble dem taax mu ñuy tabax ci corniche ouest bu Ndakaaru bi te tegawul ci norme yi ñu santaane dëppoowul ak règlement urbanisme yi jaaykatu ceeb bu mag bii di Moustapha Ndiaye yéenekaay bi nee nañu moom immeuble ba waa Descos dem nañu fa ñaar yoon ngir dakkal travaux yi bi ñu sisiré mairie bu Mermoz Dakar Sacré-Cœur mairie ba dafa dellu gannaaw ci autorisation construire bi mu leen joxoon yëf yi dox ba yegg ci Cour suprême waaye Cour suprême dafa weñ loxoom ndax nee na dafa am ay doute yu mu gis ci légalité acte bi yokk gu yees gi am fan yi ci njëgu courant bi Pape Mademba Bitèye directeur général bu Senelec mi ngi ci indi leeral ci Soleil national directeur général bu Senelec bi nee na du client yëpp la yokk gi concerné ñi ñu naan ay client domestique téeméer yoo jël ci ñoom juróom-benn fukk ak benn mu di 61% seen njëgu courant du yokk client transsocial yooyu nga xam ne Pape Mademba Bitèye nee na toll nañu ci benn million doomu teg 1,559,146 clients direct news bi dana njiital këru courant gi ci réew mi ci Pape Mademba Bitèye mu ngi leeral li waral joyandi yi am ci njëgu courant bi fan yi ba am yenn yu ca yokk ak yokk journal bés bi jour mi ngi ñuy wax ne ku yóbbu séntu ko ci pass bi ci auto transport yi pression la bu transporteur yi teg ci kaw gouvernement bi ginnaaw mesure yu yees état bi jël ci transport bi waa ji di Mbaye Amar jiite kuréelu transporteur yi di aftu nañu ci journal bi téeméeri transporteur yooyu jël juróom-ñett fukk di 80% yi d'accord nañu ci ñu yokk pass bi bés bi le jour dolli ñu ci ne borom car rapide yi ak borom kalando yu ñoom teg nañu seen tarifi bopp état bu Sénégal ak dogal yi mu jël ci transport bi Vox Populi nee nañu tàmbali nañu ko doxal mayetuñu benn watab transport muy daw dëkk ak dëkk diggante 11 ci guddi jàpp 5 du matin watay marchandise it képp ku ñu ci gis nga sarse lépp ñetti tonnes ak genn wàll duñu nangu ngay daw diggante 6 heures du matin ba 10 heures du matin wala 16 heures ci ngoon jàpp 20 heures la si ne kay nañu état bi taral na mesure tegal na ko ba mu teg nee na fu 11 heures ci guddi jotatee gaaru ceer yi ci réew mi nañu leen tëj l'observateur ne ko boole ceekit chauffeur bu ñu ci aaye daw guddi diggante 23 heures ba 5 heures du matin nga bañ xëtt ndigal bu ñu la jàppee dañ lay wàcce tali bi nga gaare ca wet ga fanaan fa ba suba.